أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokk yi nii bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew ñu ngi leen di waxti asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokk yi dikkaat nañ ak yéen ci njariñ yu am solo yi leen indil ci seen bii di la Grand Secret wolof ñu fas yéene àndati ak yéen ci njariñ lu am solo ngir julli gi agsi na te yitte yi bari na lii de képp koo xam ne yàlla dogal na nga am jot ba nii ñu koy waxee nga defe ko nii suñ borom dina la tawféexal lii di wërsëg bu baax a baax te lu yomba def la nag bala ñuy gën a sori ci secret bi rek ñu def ab fàttali bu gàtt rek ci suñ mbokk yi nga xam ne dañuy soog a ñëw di ñu topp di wax ne yow mi soog a ñëw di ñu topp boo abonné kul ci seen bi ñu ngi lay ñaan nga abonné da nga xam ne seen bi seenum njariñ kese la da ngay partage vidéo yi boo amee ay laaj mën nga ko bind ci commentaire yi yow mi nga xam ne yàgg nga ñoo topp te bëgg ku la defal listixaar moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew mën nga ñu contacter ci benn ci ñaari numéro yi rek incha allah rabbi dina la defal seet wala listixaar bu yéeme mbokk yi bëgg a bokk ci groupe whatsapp bi ba tey groupe bi disponible laat na ku ci bëgg a bokk rek mën nga ñu contacter kon mbokk yi dañuy dikk ak yéen ci secret bi muy la yastaxlifannahum di benn baat boo xam ne fukki araf la waaye baat bii de lim man bari na lool mën na mocc mboolem lu daal nit nga bëgg kaa moccal lu ko ci gën a gaaw amut waaye nag tey yoon wii nga xam ne moom la ñuy indi yoon la boo xam ne lu jëm ci wàllu wërsëg la bu la yàlla dimbalewul nga bind lu baat bi la yastaxlifannahum nga bind lu ko 7777 nga bind lu ko wut parfum kaafoor nga boole ko ak moom jël saafara soos nga xooj ko wutaat benn 10 000 kese nga bind ci benn baat muy lay saxla boole ko ci saafara si di ko jëfandikoo kenn mënu laa tee am wërsëg waaw kenn mënu laa tee am wërsëg ak sa buntu wërsëg lu mu nuru lu neew wala sa buntu wërsëg lu mu nuru lu tëje boo ko defee suñu borom wërsëg la ci lu gaaw a gaaw a gaaw wa ilaa ngay wérdu baatu la yastaxlifannahum 7777 nga jéem a fexe di ko wérdu lii tamit yàlla bu la dogalee nga di ko wérdu wërsëg dal fa lay yomb lool lool sax am naa kon tey bii dañ amoon yéene partage na ko ak yéen ëllëg dinañ dikkaat ci yeneen ci la yastaxlifannahum képp ko am yéene jëfandikoo ko sart bi mooy nga abonné te partage jullu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon fii dañuy yem ak yéen ba ëllëg ñu dikkaat ak yéen ci yeneen njëriñ wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu